salaam ziar naa leen sama mbokk patriote yi mbaa yéen a ngi ci jàmm maa ngi leen di nuyu. waaw ma ne suñu mbokk patriote yi jotul Bougane Gueye et consort ñu boycotté leen tege leen nee parce que ñoo ñuy tardeel de ñoo ñu tardeel bu baax a baax a baax te dañoo war a focus li ñuy xaar dafa bari suñu assemblée nationale bee mu ñuy xaar te ñu bari xamuñu lan moo tënk suñu gouvernement bi ba nga xam ne ñi nga xam ne dañoo rey suñu doom yi suñu rakk yi ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi. Macky Sall ba muy dem dafa voté benn loi bu ñuy wax amnistie te loi boobu il faut ñu abroger ko fële nga xam ne sa assemblée nationale la ñu doog leen a mën a teg ci yoon. donc moo tax il faut ñu tas assemblée bi organiser ay élections ba nga xam ne ñun Pastef dañ fay am majorité. lépp loo xam ne dañ ko bëgg ci suñu réew mii daf ñuy yomb boobaa te loolu nag il faut suñu mbokk patriote yi xam ko suñu yaay yi xam ko suñu papa yi xam ko donc ñun nanu delluwaat ci panel yi nanu taalaat panel yi def ay vidéo TikTok bi lañu am ci lañ mën a jàllale suñu message su ma paree ci loolu ñu moytu teel ma rajax gi dégg information rek ñëpp jug partage nañu moytu loolu bu baax a baax a baax di wax suñu gouvernement bi aussi nañu jàppale ci xëyu ndaw ñi ubbi ay centre de formation xale yi dem defi ay formation bu ñu génnee ku si nekk ñu am fu ñu la teg loolu dina tax taux de chômage bi dina wàññeeku fi ci réew mi fii li nga xam ne suñu ministre yeeg suñu président suñu premier ministre bi ñu koy def. di féliciter aussi Serigne Mboup li mu def c'est important ndax plus de 2000 jeunes nga war leen a embaucher loolu c'est à saluer nañu waxtaan ci loolu moo gën ñu topp Bougane Gueye Dany et consort terewul na ku génn saaga suñu président wala suñu premier ministre ñu tontu la rek ba mu neex après nañu delluwaat c'est l'essentiel delluwaat leen ci panel yi gars yi loolu rek laa amoon ci lu may wax. loolu daal laa amoon ci lu ma ne naa leen génn ñu waxtaan ci comme ça ñu moytu bu baax a baax yenn futilité yi te dem vers l'essentiel temps bi dafa gaaw de.